بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى ونكت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما أعظمه عبدا وسيدا وأكرمه أصلا ومحتدا وأبهره صدرا وموردا وأطهره مضجعا ومولدا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غيوث الندى وليوث العدى صلاة وسلاما دائمين من اليوم إلى أن يبعث الناس غدا. مقيسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nous avons une émission qui est l'émission Approche, un âge. Nous avons une émission qui est aujourd'hui. Nous avons une émission qui est en train de se faire. Incha'Allah Ta'ala, nous avons une émission qui est en train de se faire. Nous avons une émission qui est en train de se faire. Nous avons une émission qui est en train de se faire. Nous avons une émission qui est ci dugg ci sujet bobu ludul ne daf koy xalat and ak ay borom xam xam xalat ci bu bax bu fekke ne lu jar lañu wax ci ñu wax ci budé lu jar lañu bayil ko idda ba benen ñu defé ko nonu kon sen émission ci tambali gi non la doon doxé ba légui ndax waxon na len fi ci fiir habis sunna ne len suñu démarche moy ben athar bo xamné bi ñung koy tudde atharu sa'id sa'd ibn abi waqqas radiyallahu an sa'd ibn abi waqqas radiyallahu anhu xam nga ne dafa bokkon ci sahaba yi nga xamene bi fitna amé digënté ali ak muawiya mom bokkon na ci nga xamene dañu togon sen kër mom ak abdullah ibn umar muhammad ibn maslama ak ñeneen ak ñeneen bes ñu laaj ko lutax bokko ci ñi bokko ci ñi lutax waxago ci mbir mi ba légui mu wax wax bu am solo moy suñu lamp ci barnaamage bi mune mathali wa mathali ashabi ka mathali rufqatin saru fi tariq wa baynama hum fi tariq id azlamat alayhim fa qala qawmun at tariq yaminan fasaru fil yamin wa qala akharuna at tariq yasaran fasaru fil yasar amma nahnu fa qulna naqifu في الموضع الذي كنا فيه حتى تنجلي فلما انجلت كنا على الامر الاول حديث بوير الاثر بوير لا سعد بن ابي وقاص بن كولاجي لوتخ واخو تي ميرمي مون دوما تي واخ ناخ سما مثال دا فا مل ما اندك اي نيت نيو دوخ تيو يون بامو ياغ رك مو لندم تي سونو كو بيم لندمي تي سونو كو ام ني اه نانيو جار تشامون خينا فوفو ندي جور نيوم نيو جار ندي جور ام ني ديدت يون وي تشامون لا نيو جار تشامون mané man nak ak ñima andal ñu né dédét nañu taxaw fiñu lëndëm bi dabé bañu gis lu leer ñu soko continuer kon loolu waxon na leen ci tambali gi mom moy sen fil conducteur ci sen émission approche li ñuy waxtaan ak yeen tay nonu la démé ñu ko tuddé mawdu'ur ridda tuwa bi diko wax l'apostasie apostasie en islam lan moy ar-ridda lan moy nit gën diiné murtadna lan moy sabab yi koy genné diiné kuko yalla natto lan lay def ba ñëwaat ci diiné laaj nañu xam ko ndax da ngay dëgg ku ne di wax ci diiné ji té maîtriser wu ko té loolu gënul nit ki bala nga wax say wax dafa am fo koy tek ci xam xam loolu motax ñu indi leen fa ay borom xam xam yo xamné yi amess na yaakar ci seen xam xam ak seen probité ak seen manouté ñu waxal ñu lan moy ar-ridda lan moy genn na ci diiné nit ki su genn ci diiné lan mo koy dugalat pour man ma xam ko yeen gën xam ko bu ko défé mu nekk xam xam ta'sil ilmi bo xamné bi ñun ñëpp daf ñuy jëriñ ma indi leen fi ñaar ño xamné ñi duñu gën ci plateau bi ki ñëk moy sama soppé sama xarit sama mag al oustad makhtar kebe xam ngeen ko mu jité iris nga xamé né moy institut rassemblement islamique du sénégal ris xam ngeen ko tamit ci ay yëngu yëngom ay conférences yi muy def jité gi muy jité bind yi muy bind
lépp jëm ci l'islam. Aloustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Cheikh, maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan ci sa plateau bu am solo bi ak ni nga ko waxee di ndokkeel julit ñi ci koor gi di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex ba nga xam ne xëy na lee dinañ fi wax loo xam ne nit dana ko mën a jariñoo incha allah. Jërëjëf oustaz. Ki ci des moom it sama xarit la, di sama rakk moom aloustaz Arfan Diouf. Arfan ñëw na fi ay yoon, moom it sotti fi xam-xam ci ay sujet yu fasantiku. Aloustaz, assalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Cheikh Tendiang, ñu ngi lay nuyu di la sant, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa rajo télévision bi nga xam ne ñoo ñu dalal ci plateau bi nga xam ne yàgg ngeen ñu fi dalal, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp, di ñaan yàlla subhanahu wa taala dugg nañ ci wéru koor gi ci bismillahi rahmani rahim. Yàlla ñu yàlla jàppale ba ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Incha allah. Ci li ngeen ñu invité tamit yàlla kattanal ñu ba ñu mën fi andi loo xam ne xëy na nit yi dañ ko jëriñoo. Jërëjëf oustaz, jërëjëf. Aloustaz Makhtar, ni ma wax ci njëlbeen mooy xam nga l'islam moom diine la goo xam ne gi yéen a ñu ko jàngal de. Ay texte ñoo ko tënk, ay toxal yu wér ñoo ko tënk, du ay xalaatu nit. Xalaatu nit bu doyoon yàlla du yónni ay yonent alayhim salatu wassalaam. Kon ngeen jàngal nañu lépp lu ñuy wax ci diine rek na fekk mu nekk loo xam ne li alquran moo ko wax, wala lu ñu toxal lu wér jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yéen ñu ko jàngal. Dégg nañu nit ñi di wax bëri na, nangam mun na génne nit ci diine, nangam day génne nit ci diine, wala nit def nangam, ñu ne kooku de bokkatul ci diine ji, génn na ci. Léegi nag comme que émission bi laaya biir moo ko tax a jóg ak waxtaane xam-xam, ñu bëggoon ngeen waxal ñu loolu ñuy wax ar riddatu mooy apostasie, lan la wundu ak lan mooy yi nga xamee ne bu ko nit defee munees naa jàpp ne kii xëy na lii daal mun na ko génne diine, moo xam wax la wala jëf la wala lu muy fas ci xolam la. Aloustaz Makhtar Kébé. Oustaz Cheikh, maa ngi lay nuyu di beesal nuyoo ci oustaz Afan mi nu bokkal plateau bi. Di wax ne thème bi nga indi nii thème bu ama am solo la. Ndax dafa bokk ci benn ci tomb yu magu l'islam bi nga xam ne mooy ay dàkkam yi nga xam ne moom lay diir ci yi muy tëral, mooy nan lay fexee ba diine ñong mu saytu dina xifsuddiin. Loolu jubluwaay bu mag la ci jubluwaayu l'islam yi nga xam ne moom la ñuy tënk, tuddee ko juróomi jubluwaay, ñen nañu yóbbu ko ba ci juróom benn. Ndax diine dafa ama am importance ba tax na daf ko fonk-fonk boo xam ne bëggul nit ñi sofantal ko wala ñu fowe ko. Ba tax na dugg ci daf ko bàyyi mu nekk loo xam ne lii ci coobarewu la aju. Kenn du ci forcé kenn. La ikraha fi din, kenn du ci forcé kenn. Ci conviction aussi lay tegu. Mooy nit ki da koy natt, di natt boppam, di natt yëg-yëgam, di natt diine ji, di natt ba mu wóor que ne lii doy na sëkk mu dugal ci boppam. Bu fekkee ne nag procédure boobu nga jaar ba yegse ci l'islam bi dafa bëgg loolu nga xam ne dafa sérieux, kenn bañ ko fooy. Ba tax na ku ci xees dugg bu sañoon nga continuer ci ba dajeeg sa borom. Wala tamutun na illa wa antum muslimoon. Nga nekk ci def li mu laaj lépp, parce que ba nga ciy dugg càmbar nga ko ba yegg ci certitude foo xam ne alors lu dul fitna buy dal nit rek da nga ci war a continuer. Te bokk sax ci jàngale yonent bi mooy ngir julit bi sax si loolu muy ñaanal aji muy dicté julit bi di ko xamal ne même dugg ci l'islam bi sax garantirul la, parce que alqulubu bayna usbaayin min usbaayi rahman yuqalibuha kayfa yasha. Xol ci loxo yàlla la ne ak dogalam mën na am ay conviction yu dëgër tey bu suba am lu ko këf
waye del dimbandiko borom bi diko ñaan as-sabat nga sax ci li nga xamne mom nga nek yoyu nga xamne mom la def yeb nak pour julit bi sax ci diine bi bu deme ba julit bi yoyu yeb mu jeggiko alors dañuy gis ne mo ngi def lo xamne li amna dayo lu mak lay def lu mak lolou muy def moy delu gannaaw ci engagement bobu mu jëlon ci digënté mak boromam delu gannaaw ci engagement bi mu jëlon ak communauté bi parce que bi mu nekké ci l'islam bi amna yu bari bari yu ko bolé communauté bi lolou waxtaan wé xaju ci inshallah donc yoy yeb ko na ré fecci waru nek affaire bo yof rek lolou motax boy génn nak ci l'islam bobu nga xamné ya ci dugalon sa bop nga bëgg ci génn té ben contrainte amul ya ci gennel sa bop lolou mom lañuy tuddé ar-riddatu nga xamné mu kallaf mo koy def mu and ak xelam bo xamné bi ben contrainte amuko bu fekké contrainte amna ila manukriha wa qalbuhum mutma'innun bil iman contrainte bu amé même bo waxé lutax ñu tuddé ar-riddatu genn wo ci donc yow ya and ak sa xel rero dara jotula mu kallaf mu ñu togg jëf nga xey xey rek mu neex la nga wax lu la genné ci l'islam te ken forcé wul tamit te ken forcé wul donc lolu moy li ñu tuddé ar-riddatu moy delu gannaaw ci la nga néwon baat bi li muy toll rek moy delu gannaaw ci la nga néwon ginnaw bi nga néwé ci l'islam nga delu gannaaw dem ci kéfer lolu mën na am ci forme yu bari mën nga ko wax ci façon bo xamné bi ni nga waxé won né duguna ci l'islam ci shahada yi ashhadu an la ilaha illallah mo la ci dugalon nga wax jo xamné ji limuy tek moy bokkutuma ci l'islam bi mën nga ko wax directement nit ñi dégg ko nga xamné annoncé nga ko mu lèr ni bokkuto ci l'islam bi bobu moy forme bi ci gëna wër moy borom kiko def moko saxalal bopam nga xamne mo jël engagement jël responsabilité genn ci l'islam mais meuna am ay jëf wala ay pass yo xamne yi dafa sax ci l'islam bi ci tawhid ci wétal yalla waji pass yoyu mu am yu mu ci fecc wala mu duggal pass yu ci bokul parce que l'islam bi ñaar yef la dafa am pass yow yo nekkone avant l'islam bi nga fecc ko moy weddi moy la am ay pass yu bes yo wara saxal nga fas ko nga xamne lolou modi tawhid li ngay wétalé yalla gi aju ci mom ak ay melokanam ak yu démé nonu pass yoyu ben amna bo fason nga fecc ko ci melokanu yalla ci ay dogolam ci ay sañam bo jangé ci tarikhul islam bi yoyu bari na ño xamna yi dal na len nga xamne ay fas lañu fecc Allahu akbar wala nga fas bu bokul ci l'islam bi lu yalla mom nga jël ko jox ko kenen lu mu jago ay melokanam donc nit dana genné ci l'islam bi ci walu pass lolu lu jafé la parce que ci xol la né borom bu ko manifesté wul ken xamu ci dara mais amna ci histoire l'islam ño xamna ñi dañu ko manifesté jahdim du dirham bi mu xamé dafa xey rek ne li ñuy wax ne yalla dafa am ay melokanu nangam jël na ibrahim muy khalitam wax nak musa yoy yeb dara amu ci te muy luñu xam ci diiné borom xam xamni dañu waxtaan ak mom ba mu teyé l'islam bi jëflante bref lolu ben la ci pass man na nek aussi ci bayyi lo xamne li dañu ko wara def te mu sax ta nga man ko def lo xamne li sax na ci l'islam ne li dañu ko wara def nga nek ci situation man ko def nga tok rek ne duma ko def nga xamne ci ponk la ci l'islam yo xamne li dafa war ci mukallaf ci jëmmam nga xamne señu ko bayyi nga tok bayiko yene ngi jang premier phénomène murtad bi am ci l'islam bi mo ngi am ci
ñi ci khilafatu Abu Bakr c'est des murtad bi gëna manifesté wu amna yu ko jitu yo xamné ay individu la mais yi gëna manifesté wu nga xamné ci khilafatu Abu Bakr la xew dañu xey bi fi yonent bi jolgé ñu né yonent bi lañ doon jox azakay Abu Bakr xamuñu ban qualité lañ ko koy joxe ñu téy azakay gis nga wérante bi ci daw digënté Abu Bakr ak Omar nga xamné Omar liko jaxalon équation bi moy li nan lay génné nit ci l'islam fekk na ñu ngi gëm yalla di wax asadu an la ilaha illallah di julli waxtaan wa dox digënté mak Abu Bakr ba mu convaincre ko né l'islam bi ben ñum la ñum bobu yépp mom ngay téyëndo wala nga bayyi ndok du lo xamné da nga ci sélectionné yi la neexul nga bayiko donc yi sax ci diiné nga xamné ay ponk la ay arcane la nga xamné moy li ñuy wax né bép julli daf ko xam mënu ko réré waaw daf ko xam ma ulima min ad-din bi dar julli bi daf ko xam mënu ko réré même bu tuddé né law boko yéwé wax ko xam nako même bu jangul bu demul dara xam nako ci pratique ak ni mu saxé ci société bi nga xey bëgg daanel loolu wala nga bëgg ko bayyi loolu bok na ci aussi yi nga xamné da ci génn julit al inkar nga wéddi lo xamné li lu sax la ci diiné ji amna lu ko saxal ci texte bo xamné bi bu précis la ci al qur'an wala texte bu précis ci hadith yonent bi wala jëf yo xamné yi day woné na dal yow da nga sofantal l'islam bi donc yejji symbole l'islam bi joxolen sen dayo ay sha'airam ak jumtu wayam joxolen sen dayo alors yoyu boko de set ci cadre bobu lañuy wax ne julit bi wala genn na ci l'islam bi delu na ci lenen moy situation bu grave bo xamni kenn du ci gawa dem parce que borom bi dafa fiir ci julit mu nek julit daf ko bëgg daf ci bëgg mom la yaakaaral ñepp Allahu akbar be tax bu ci julit xese nek ci situation bobu lu ko ci genn warul gaaw tang buñu amé buntu rek même bu fekke sax def na lu xala jigé buñu amé buntu pour ubbil ko ngir mu dess fi dañu koy ubbil buntu bobu ngir mu dess fi moy dañuy waxtaan ak mom buñu gisee lu niro ak lolu dañuy discuter ak mom dañu koy xamal et cetera jappal ka idde bu mu woor ne mom sax na ci la muy sax bu boba ñi am kaddu ngir wax ne diwu kat yegg nañu ci conclusion ne genn na ci diine ji ñoñu ñoy am kaddu wax ne diwu genn na ci diine ji waye du man may wax ne diwu genn na ci diine ji wala yow nga wax ko wala keneen mais am na ño xamna ni ño yor suñu kaddu ño yor suñu sañ sañ ño yor dogal di wax ci kaddu diine ji ñoñu ño am habilité wax ne diwu genn na ci l'islam bi donc bu ma bëgge conclure damay wax ne genn ci l'islam bi man na nek ci walu pass pass genn ci l'islam bi man na nek ci wax genn ci l'islam bi man na nek ci bayyi genn ci l'islam bi man na nek ci jëf genn ci l'islam bi man na nek ci comportement par rapport ak yenn mbir yi nga xamné l'islam bi daf ko jox dayo daf ko jox gëdd bo démé borom xam xam yi faram faccé nañ ci bu baax ci yi nga xamné mom lañu tudd na waqidul iman dugg ci détail ci ay acte mais acte yi du jeex mais principe bi moy li am solo parce que man na am mbir mo xamne mi ci ben contexte man nga japp ne li ci nawaqidi la mais boko yobbo ci benen contexte mu gëna pur benen bi donc mu ngi dépendre ci attitude bi ban taf ban firi lan ci am nan lañu koy jàngé ak nan lañu koy gissé bu ko défé lolu dafa am ñu am habilité mëna def lolu dal oustad safir wax dafa am luma ci dama bañ ko faté ko moy bi nga né effectivement même bu féké na nit ki agna fofu pour ñu déclarer ko amna structure yo xamné yi ñom ño wara ño habile pour ñu am habilité pour wax ci lool mais bu fekké par exemple dans un contexte bo xamné bi structure yo dañu absenté wu est-ce que par exemple individu yi comme ça afradi ñom ban attitude lañu wara am par rapport ak ko xamné ki par exemple
tabna ci wal iyad billah ci lu mel non président xam nga li tax déclarer que ni nit génné ci l'islam bi moy lu compliqué moy boko déclarer dafa am yu bare yu ci dafa am ay conséquences yu dut jeex xam nga ki nga xamné mo ngi don sey ak soxna so xamné ci soxna julit bo ne génné nga ci dénné na ci l'islam ta soxnam dess ci l'islam bi lolou lamuy tekki moy ci sey bobu deug la war nañ ko xolaat soxena ki nekkon ñun suñu mbokk nuy jëfleenté ak mom ci mbokku l'islam nga xamne dafa am yu mu ma tek am yu mu ko tek ci man bu mu ko génné ci diiné ji moy mbokku l'islam gogu liétuñu donc amna benen relation bu ñu li moy li gëna graw moy génné ci diiné ji day mab nit ki limu jëfoon bobu ba tay Allahu akbar mu ngi ci situation contorum dañ ko vidé té bu ci génnewul borom bi moy wax né ñoñu ñoy wa sawara yi nga xamné buñu fa duggé duñu ci génné loolu mo tax kenn duko foyé ci mbéd fa ñuy tambalé ci procédure bi moy borom xam xam yi la ñuy wo man fekk na situation bu mel nonu ci ben réewul l'islam ay nit xey wax ni c'est-à-dire compréhension biñu am ci l'islam dafa woro biñu xam ci l'islam ci yonenté ba batay ñu wax ba bok na ci yi gëna fess rek ci ñuy wax moy julli ñey julli moy ñi nga xamne dañuy wut yegg fenn ci xam yalla al irfan buñ fa yeggé fenn fi rek wa bur rabbaka tayati yakal yaqin bo ben firi la ci walu irfan bo xamne mom lañ ko firé ñu am ci ay nit yu and ak ñom procédure bu mu ngi tambalé borom xam xam yi ñu wo leen ñu waxtaan ak ñom ba xam ndax li pass la ci ñom wala ñak xam donc fa ñuy tambalé ak nit ki moy ndax li pass la ci mom wala ñak xam borom xam xam yi lañuy dajalé ñu waxtaan ak ñom nasiha leen yé leen xamal leen diiné bi amna yo xamné nit ñank dem ci orientaliste yi ni rek deug lire ci ñom ay affaire vraiment hein fokk na lolu moy l'islam bi nga fokk na xam nga ko l'islam ci sëriñ lañu koy jàngé oui l'islam kën du ko jàngé ci téré buñu traduire da ngay dem ci sëriñ bu xam l'islam mu jàngal l'islam bi deug la ci dara lañ koy jàngé deug la dara jo xamni ci l'islam lañ ko tabaxale la masjidul ustazal taqwa min awwal yawmin wallahi fofu lañuy xamé l'islam bi ay wallahi kenn du ko xamé ci téré yo xamné xamuñu ko ko bind nga dem ci téré yo xamné orientaliste yaangi lé yow ñoko bind ñu jaxassé sa bop def ci conception bo xamné bi lérul koku dañ lay délu sé ci ciosan borom xam xam yi wax ak yow deug la xamal la lan moy li bax ak lan moy li bon l'islam bi nan la bindo yi ngay wax ni ñu décortiquer buñu fogg ne yoyu nit ñu rombu ñuko ci téré yi loolu lu ci bari ni ñu rombu nañ ko ci téré yi mais mën nañ ko ségg motax do dégg kenn wax ko deug la kiko mënul ségg nak mo koy wax légui bu ko défé borom xam xam yi wo ko dimbaliko dimbaliko tek ko ci yoon xamal ko ne li ñun gis nañ ko fi way waxu ñuko fi parce que tel ñu waxtaan ak mom ci xam xam donc débat intellectuel lay tambalé oui léralanté ci walu xam xam bé bopum gindé ko bu féké né wut dëgg rek moko taxa jox dëgg la bu démé nak ba mu woor né alors continuer na ci position yoy nga xamné modi ay position di défendre li moy wax diko mujahara diko manifester ci société bi à ce moment là amna fi ay kurel yo xamné ñoy ardiné ji ba bu don ci ki wul islam dañ ko yobbu ci tribunal yi wala yoy ñu jël ci mesure légui fi lolu buñu nekké ci situation bi lolu amul mais amna fi ay structure intermédiaire moy kiliftefu diiné gi lañuy deglu sen cadeau ñu prononcer wu woné attitude ñak rafetlu wala ñak and joxe dal direction bo xamne bi mom lañuy jëfëlanté koko nga xamne woor nañ né bokkatul ci l'islam bi té bari na ci espace bi ñu né nit ñi diko maslanté bari na wallahi bari na tan ngoy maslanté ci suñu biir
c'est-à-dire réaction sélective bobu oui moy li jadoul c'est-à-dire ki wax nako ñu dak ko ndiran nuy cohabiter di dundak di dimbalante di jëflante ño xamné ñi ño ngi ci situation wu genn ci l'islam bo xamné bi mo gëna pur lolu nga xamné mom lañu and ak xadar de ko ki bu ko défé lolu moy ki bu ko défé société bi communauté bi ñi nga xamné ño ngank l'islam bi ñoñu ñoy am taxaway woné né li kat warul am bu ko défé koku jajju bu jajjuul alors ñu jëflante ak mom jëflante ko xamné ki ku bayyi l'islam bi la ba ñepp xamne bayina l'islam man xamna ay dekk yo xamne yi dekk julit la ay nit yo xamne yi dañu nekkon ci attitude bo xamne bi dafa wonene genn nañ ci l'islam bi ken mënu lu len dara parce que structure yi nga xamne ñoy jëflante lolu mënu ci dara waye biñu démé ba wuy ji sen borom ñu bëgg communauté bi défal len liñuy défal ñi nga xamne dañu nekk ci l'islam bi alors communauté bi dañu bañ man fekk na lolu ak suma atlu muy new lepp communauté bi dañu bañ ñu bañ nekk kat woor nañ ne ci jëf yi ñu xam ci mom alors bokatul ci diiné ji wala considérer ñu ci mo ngi ci donc lolu attitude bobu japp na ne mën nañ ko jël mais bu fekkoy no ngi ci attitude bo xamne bi l'islam day fonctionner lolu sise mo koy déclarer moy jaar ci yoon yi mu wara jaar ba mu woor ne saxna alors mu déclarer que ni diw genn na ci l'islam bi bu ko défé yi l'islam bi wax ne mom lañu koy tek ñu tek ko ci kawam Allahu akbar mënuma ci tek dara tellement que lerna oustaz arfan dengalu oustaz wax waxtar bëgguma ci tek dara inshallah amna luma ci tek mais bëgguma ko ci tek dama ko yaq sahih même question bi lan nga ci wax bismillahir rahmanir rahim ma ngi gërëm oustaz makhtar léral na léral yu am solo dama bëgg déllu ci wat rek ci murtad ndax comme dañuy wax ci l'islam té l'islam ni ko waxe ay texte la amna fo xamné l'islam dafa day jëfëndiko xel mais nak texte mo supérieur xel yalla subhanahu wa ta'ala dafa addu ci mbirum murtad ci alquran karim qala subhanahu wa ta'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim wa man yartad minkum an dini wa huwa kafirun fayamut wa huwa kafirun فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون في بنين آية هنا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا لم يكن الله يغفر لهم wala yahdihum sabila ñaari ayu yalla te saxal ne ki nga xamne dafa duggu ci diina oustaz makhtar wax na sank nan la duggé ci diina moy l'islam forcé wala nek ay duggu mais l'islam daf lay tégal ay preuve ya la preuve ya ngi ni bu fekke yalla nga bëgga gëm amna ay preuve yo xamne boko jangé dina la eggale ci mëna xamné yalla ngi fi té kenn la indi la ay preuve lu yone l'islam bi deug la bayil ak sa xel bayil ak sa sago be nga nanguko dal di dugg ci biir bo xisse dugg nak mo yow ya enregistrer sa bop ci ben système bobu le nga xamné mo tuddu l'islam mom tamit dafa am nu muy aré bopam té lolu boko xolé ci aduna bi lepp rew mo dem amna ben système bo xamne mo fa nek système bo duggé ci réew mi da ngay nango respecter système bobu bon l'islam ta bo ci sé dugg dafa am mbir yo xamne il faut nga respecter ko bo ci génné da nga am ñaari daan ben daan bi sa digënté ak yalla la
mais ben daan bi moy la nga xamné l'islam sante nako ay julit ni li lan la wara até ñaar bi yaronte sallallahu alayhi wasallam aduna ci yaronte sallallahu alayhi wasallam néna deretu julit du dagan nu rotal ko luddul ci ñet ki nga xamné dafa nekkon julit te genn ci wala ki nga xamantene dafa def ndialo té nek borom soxna wala bu soxna bu def ndial nek borom jëkkeur wala ko xamné dafa faat bakan té faatuko ci ak ci la wara tax ñu fa mu faat bakan bon yoon bi andi nat hadith bo murtad bo démé ci mazahibul arba yeb dañoo d'accord né moy ki duggu be ci biir mu dal di gennat té ba muy genn mu ngi and ak ñetti charte parce que murtad pour ñu appliquer ci nit ki il faut ñetti charte yi déggu ci il faut mu nek ko xamné majorina ñaar ba mu nek ko xamné bam koy def and nak xelam ñettel ba bam koy def mu ngi ko def ci ko bare bopam mo shurutu ridda bu ñu sété ñetti yoyu amna dañu delu soat murtad ci l'islam dafa am ñaari ponk dafa am ñaari ponk ponk bu jekk bi moy nit ki ci bopam déclarer né man genn na ponk ñaarel bi moy mom ci bopam mu am yene né demay genn sat bon amna khilaf al jamhur dañu wax né ki nga xamné xamna ne wax ji buma ko waxe genn na ci l'islam mune dana ko wax mais aw ba yene genn ci l'islam jamhur ne bu ko waxe genn na ci l'islam bañu wati wax bi nga xamne ku ko wax genn ci l'islam yow nga ne wax bi dana ko wax waye bima koy wax namuma ci genn ci l'islam nga tay wax ko jamhur neena genn nga ci l'islam jamhur moy ñi ëpp ci borom xam xam ñi ëpp ci borom xam xam yi shafi'i rek mo xawa wax ne comme amu ci yene bobu bu bo dañ koy tublo wat ne ko de nga joom jéggalul bu bo mën na joggé ci haddu be ñew ci lu tuddé ta'zir genn ci l'islam comme niko oustaz makhtar waxé li ci duggal nit xawna bari te xawna sakkan bi ci gëna reuy moy yëkëti baat bu ñaaw jëme ko ci yalla subhanahu wa ta'ala bobu sax amna ci ulama ñi wax ne kenn dula tublo al muhim khilaf la yekati bat bu ñaw jëme ko ci yonenté ci bëpp ci yonenté nga xamné alcorane tuddu na ñu xam leen bo yekété bat bu ñaw jëme ko ci ñom wéddi nga yekati bat bu ñaw jëme ko ci benn malaka ci balaka yi ñu xam wala nga wéddi na ñom amuñu wéddi nga yalla nga yekati bat bu ñaw jëme ko ci alcorane bat bu ñaw nga jël ko yebbu ko ci alcorane da ngay weddi kazalik weddi alcorane wala weddi ben aya ci alcorane murtad ngay do Allahu akbar kazalik doya dil bat bo xam da ngay doya dil alcorane wala nga doya dil liñ tuddé al ma'lumina din bi darura ku melni julli lu melni koor lu melni azaka lu melni ajmakka lu melni azaka nga tek ci baat bo xamne deng len di doyadil deng len di toutil deng len di xeb tabi da ngay weddi parce que ankarta ma huwa ma'lum min ad-din bi ad-darura kazalik nit ki pour nga weddi lo nit ki war nga samonté ak ñaar dafa am lu
الحكم والتكفير النوع والتكفير المؤين تكفير النوع موي غاني كو واخ لي كو ديف لي كوكو مرتدنا لولو بوكول نا nga joxon nitki ne ko murtadna yani até naw obi bokul ak joxon nitki ne ko yow mi murtad nga alquran li ci upp bo xolé barnal wo xamete buy takfir naw obi lay andi qul ya ayyuhal kafirun naw ola la a'budu ma ta'budun ay naw ola mais bo ñewé ci joxon nit moy taskhis nit ki diw yow mi yéfar nga dafa am ñaari ko wara jitu moy ben ñaar ruk ñi waxon sank il faut nga indi bay al iqrar mom mu taxone effectivement man ma dugon gennana ñaarel bi mol al bayyina moy ay preuve yu leer yo xamantene ken du ko lam lamé ne ki kat ci bopam li moko def te accepté nako ci ay preuve yu leer bu boba koku lañ doon wax ne koku weddina te koku bu weddé dañuy continuer benen djégo lu ko taxawé di bu fekkenten ko docteur waxe makhtar kibe ñak xam moko ci duggal bu boba alcorane fasalu ahla zikr ñu xol mom problème bu mu am ñu xol nete spécialisé ci diina ñu wolé ñu tog ak mom pour léralal ko la nga xamanté mo jaxé xélam bu fekkentene ba muy def lolu xamul won ne li def koy genné ci diina ñu won ko né donc li nga def garawna parce que li def lay genné ci diina il faut ñu gestu li nga xamantene moy cause biko ci duggal bu boba ñu wut ay borom xam xam yo xamantene ñom ñoko ci genné oustaz gis nga masala bi masala bu am histoire té masala bu dangereux la boy fateliku ci ñël benu l'islam luko jele ci digante maawiya ak ali nga xamne ci lañu am liñ tuddé al khawarij nga xamne ñom ci seen ñak degg diina dañu demone be egg bepp bakkar bu nit ki def rek gëné nako ci l'islam non isko bepp bakkar bu nit ki def rek gëné nako ci l'islam lolou moy khawarij ñu khawarij motax faat dañu ay bakkan yu bari ci lolou té buñ démé ci ay ahadith ñu gis yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ay nit ñoo xamé def nañ ay bakkar te gënné wulén ci l'islam nit rayna nit du bakkar bu mag taxul yoon fi gënné ko ci l'islam nit nan na sangara taxul yoon fi gënné ko ci l'islam nit njaalo na te taxul yoon bi gënné ko ci l'islam mais jël du japp né bép bakkar bu nit ki def rek gën nga ci l'islam te nit ki boko gënné ci l'islam liko li makhtar wax moy dafa am ay conséquences ci top bok na ci moy da nga taskeram séparer ko ak njabotam tek loxo sax ci li nga xam moy alalam dun ko bu fekente yalla def na justice islamique am bañu atté ko sax kën du ko julé kën du ko rob kën du ko miras bo defa graw ñaaral ba ñu am benen kurel ci l'islam ci même masala bi moy al murji'a ñu ñe wax de la yadurru ma al imani zanbun moy bakkar bu nit ki bana def te mu ngi and ak gem yalla loro ko tout idi wat danger danger bu reuy parce que yonenté bi amna ñu mu até lu melni ci ghazwatul uhud amna jigen bu murtad gra bu nekké julli bu dafa murtad yonent bi wax ne na ngeen ko toublo bu fekente toubut na ngeen ko fa yonent bi yonni na Muaz ibn Jabal ci Yaman mu fekke fa Abu Musa al-Ash'ari ba mu egge
mom Asr ibn Jabal mu fekk Abu Musa Ash'ari japp ben zif tej ko ci kasso bi mo Asr ibn Jabal ne ko waaw ki nak mu ne ko ki yahoud la won toub dugu ci l'islam dafa joge wat ci l'islam murtada genna ci l'islam delu wat ci yahoud mu ne ko la ajlis hatta yuqtal té lolou ay sahaba ñoko def donc lolou di woné effectivement nit bu féké amna bakkar bi nga né loro ko wañu dara ci dinam ko tamit danger la lolou moy al murji'a ñu def lo ñom dal bakkar amul problème ñom amul problème féké ya nga and ak sa ngëm waaw ñom lolou lañ wax mais danger la wérout ah oui c'est danger nga ñew ci mu'tazila mu'tazila ñom tam ci même masala bi ñu né murtakibil kabira fi manzilin bayna al manzilatayn ki nga xamne dafa def bakar bu reuy genn nga ci l'islam genn nga ci dina mais dugo ci keru kefer ñu ne ko fo nek mu ne mu ngi ci digg bi mais nak ma ad zalik huwa khalidun fi nar al mu'tazila mu'tazila dafa melni ñom sen xel lañuy jëfëte sen xel lañuy jëfëte ñom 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 dañu ñom ci dafa bok ci sen règlement intérieur moy xel mo supérieur texte ok texte bu wuté ak xel dañuy modifier texte bi ba mu fekk ci xel d'accord donc nga gis né kurel yoy ma tuddu sank taxna ay bakkan yu bari tour won na allahu akbar ci mas'alatu bi nga xam moy kalimatu ridda kan mo ridda ak kan mo ridda wul mais bu ñé ci mas'alatu bu ñé ci ahlus sunna nga xamantene ñom ño gëna diggu doomu té japp na né ñom ci seen bop indi nan texte bo xamantene léral na mbir mi dañu wax ne la nukaffiru musliman aqarra bi shahadatayn wa adda al fara'id bi ra'yin aw ma'siyatin illa in aqarra bi kalimati al kufri aw ankara ma huwa ma'lum min ad din bid darura aw kazzaba sarih al qur'an aw fassarahu ala wajhin la tahtamilu al-lugha al-arabiyya bi ayyi hal aw amila amalan la yumkinu ta'wiluhu illa bi kufrin ahlu sunna bañu ñëwé jangat masal bi dañu wax né nit ki ba ngay dugg ci l'islam dafa am buntu bo jaaroon buntu bi moy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah fim nek ni inscrire nga ci bir école bi ok mo ci système islam dug nga ci bir ginaaw lolu nit ki mu ngi def ay farata muy farata julli farata koor farata far be farata yi jeex nit koku bakar bu mu meuna def te bakar bobu opposé wul directement ñaari baat yu mu waxon sank opposé wul farata yi ñu wax sank lolou duko genné ci l'islam ak xalaat bu mëna am nak duko genné ci l'islam mais mon attention dana tuddu lenn ci mbir yi nga xam nit ki bu ko défé genn ci l'islam bok na ci mom mu taxaw né man ma wéddi yalla in aqarra bi kalimatul kufr comme niko makhtar waxon sey waxé sank al iqraru sayyidul adilla nit ki taxaw né mana je soxlatun dara mom ci bopam te bam koy wax an ak xelam ken forcé ko ca koku mom mo wax ne man ma dugon genn na ñaarel ba moy dafa am ci sam lo xamne oustaz wax nako jarul ko jang ak ku jagul ñepp xamne li moy diina bu fekke ne waji weddina yoyu ashhadu an la ilaha illallah mune gematumako ashhadu anna muhammadur rasulullah mune du mom wala mune man dotuma julli mais attention fofu dotuma julli ñaari atela am bu fekente daf ko wax ngir katchor ak chay chay mais namu ci ne julli du farata namu ci ne julli yalla tegumako bu boba borom xam dañu ne koku genul ci l'islam mais bu ci namé ne nekatul farata wala valablatul bu boba kafir lay do murtad lay do kazal ken ponki dessé wala bok mu taxaw ne aya bi ci alquran gemumako
wala mu taxaw ne sar nangam bokul ci alquran wala mu taxaw ne alquran motul dañ ko falsifier ak baat yu mel nonu day genn ci l'islam kazar bu taxawé né aj nekul farata wala fañuy ajé fofu du place ba té mu fas doolu ci xolam gem ko bu bata day genn ci l'islam kazalik bu ñaawalé alquran wala mu ñaawal lénu jigu ci alquran dé fay genn ci li nga xam moy farata kazalik mu tafsiré alquran tafsir bo xamné ben borom xam xam musuko tuddu langue arabe bi atanuko munuko ken munuko faran fanché nonou day genn ci lab comme lan bo démé ñenn ci kureli rafida tafsir ne fasbahu baqara ñu né baqara bobu yalla namu ci baqara a'udhu billahi minash shaitanir rajim mais sunu yaay aisha la ci nam tafsir bobu ko xamné gem nga né lolu la da ngay genn ci li nga xamantene modi l'islam ak yu melni yoy kazalik buñ ñëwaaté ci jamono bi ñu nek dafa am rew bo xamné égypte lañ ko tuddé comme li wax histoire bu passé la ñako actionnaire yépp nekatuñ fi légui mën nañ ko tuddu ci jamal jamal abdul nasir dafa am ay woté kat yo xam dañ leen tej kasso biñ leen tejé kasso ñu tombé ak ñaari nit ko tool du secret parce que dañ ko bind ci ay téré tassar ko ci ay cassette kenn ku tuddu hamzat al basyuni ne ko chef de prison ak safat al rubi mom tamit ne ko général ci ben prison nga xamné dañ doon bugal nit ñi di leen di bugal dem ba egg ci mom safat al rubi ne leen yalla bi ngeen yaakar bu waccio ma dugal ko prison ak jël alcorane ci kanam nit ñi xotti ko sanni ko ci toilette ñi nga xamné ñoo dund lolu ñenn ci ñom ñen ñi def li wéddi nañu takfir murtada ci l'islam bañu génné prison ñu daldi tabax ben qaida fiqhiya ci lolu ñi wéddi nañu bon ñi seen dérat dagan na yemuñ ci lolu ñu né ñaleen fal sen jitt ya len fal ci état ba ñom tamit wedd na parce que ku wal ku weddi yow tamit wedd nga yemuñ ci ñooñu ñu né population bi nga xamé mo wortel jitt yow te population bi weddi na mu jur luñ tudé harakatul hijra wat takfir bu indi fitna bo xamantene reyna rayay bo xam lu mu yakel xam lu mu toll motax mas'al bi dafa dangereux motax comme liko oustaz makhtar waxé mas'al du ku nek moy jog wax ci mais dafa am ño xamé sen démonstration sen tollu way ci xam xam maîtriser alcorane maîtriser sunna maîtriser hayatu yonent bi ak sahaba yi waye maîtriser histoire waye xam jamono ñom ñoy ñi nga xamantene mas'ala bi ño ci wara wax jërëjëf oustaz xamna passion bi waxtan bi am ak neexay bi motax man buñ ma waxé né di ci dess bëretul jaxal na ma wax sénégal ñi proposer wala ñuy wax en général li nga wax ci lañuy tabbi moy ñak maîtrise mais en général ñi tontu ñi ci ëpp du ñëpp mais ci ëpp ñomit ñak maîtrise bobu daf leen dal lan lañu wara conseiller ñaari bu côté yëpp parce que ma jox na la ñaari minutes moy diiné ji ñu xamné ci xam xam la téggu xam xam bobu dafa am ño xamne ñi ñew ci geejju spécialisé wu di ci liggéey comme ni nga xamne médecine amna ay autorité yu ciy wax oui économie amna ay autorité yu ciy wax oui diiné ju aussi amna ño xamne ñi seen jaar jaar may na leen autorité ñu am cadre señ ci wax deugula donc diiné ji nañu fexé ba jox ko gëdd bi mu am deugula jox ko dayom deugul diko jël ci ñi nga xamne mën nañ ko jëlé ci ñoom vraiment imam malik mo doon wax ne xam xamul islam bi mo di diiné ji nga xamne ci lañuy duggé aljanna di ci duggé sawara wallahi donc nañu sét ci kan lañu koy jëlé allah donc moy nañu sét kan mo sañu wax ci diiné muy wax ci diiné ku jangul diiné ji koku da ngay dem sétu kula tané mu lay wax ci diiné ji du espace bo xamne bi nit da ci woné yawutem dedet mais ay texte la yo xamné ak doxalin
ak principe yo xamné yi bo ci newul spécialiste rek lu touti mën na la ci danel bu ko defé nga dugg ci njumté njumté lo xamné li mën na am ay conséquences yu bare donc lu ñuy wax moy diiné ji nañu ko joxat gëdëm ñi ko xam di ci wax wallahi nañu ko joxat gëdëm xamné du objet bo xamné bi nit da ci wone yow tém ak pankam wala ak xamam mais du lolu mbir la mo xamné mi da fay liggéey ci ruh loko gëna simplifier gën ci am lo xamné li dang ci défar sa fédéral lolu moko taxa jog mais du sax affaire intellectuel purement intellectuel mais affaire yegu ruh la bo xamné bi approche bobu ngay duggé ci diiné ji da nga ci dugg ngir défar sa ruh da nga ci dugg ngir defar sa jikko da nga ci dugg ngir defar sa pass pass da nga ci dugg ngir mu ubbil la buntu gis aduna kat jaakum basairu rabbikum daf lay ubbil aduna donc approche bobu lañuy duggé ci diiné ji bu ko defé bu fekkone ni ñi ci xam ño ci wax rek mbir mi day dal buñu ci wax aussi ñu wax ci ak dal ak tay dugula mo xam ñukoy défendre mo xam ñi ci dugg di ci wax te sen yon newu ci moy nit du joom ñu yobbu joom te bi fo xamne fi mom yobbu ko fa parce que nit mën na wax lo xamne li genn ko ci l'islam bi fekk lolu ci al khata la dugg joom te buy dal doom adama man na am danu ko bet man na am dafa wax ci lu mu xamul man na am dafa yene won li wax li man na am sax li mu don wax man en terme de communication lenen la deg deugla bu ko defé légui lolu dañ ci baye xel benen bi moy ñun al islah mo ñu taxa jox ñi wax ci l'islam bi ay duat lañu duñu ay sus wallahi borom xam xam bo xamna ko duatun la qudat ñun ay oté kat lañu jëme ci yalla mais nekku ñu fi sus bo xamne bi dafa nek ngir atté nit ñi di len punir donc bu ñuy dem sax ci ki joom yermande la ñuy am ci mom ngir mu delu sé même bu wax bi taré la nga ci jublu moy mom nga bëgg sauver deug la mais waru ñu dem ci objectif fu détruire ko parce que bu boba ñu ngi genn ci luñu taxone jog in uridu illa al islah mastata'tu donc al islah moy jema defar ki nga xamne nekkon na ci situation bo xamne bi du bu baax ñu delle ko ci situation mu nekk ci ko xamne ki ñoy defar surtout machallah bu fekke ne koku amul ay sawabiq c'est à dire amul ay antecedent yo xamne yi man na tax nit ñi am ben xadar bi ci mom donc yoy yeb ay pédagogie lay bo xamne bi l'islam bi daf koy jëfëndiko bu ko défé passion ñu génné ko ci suñu xol xadar ñu génné ko ci suñu xol parce que suñu baña toxol te mbir famu néwon yobbu ko ci benen situation bo xamne bi taxu ko jox amna mbir mo xamne ben way rek moko wax koku ben way bu wax waxam na mënul tax réew mi du tejonté bop wax deug yalla ben way bu wax waxam xamne da kay wax sa xeyna tukki na koku nak mënul wax waxam tukki ba pare réew mi du tejonté bop donc nit ñi nañu dal delu soat sen sogo mo xam borom xam xam yi la ak kilifa yi ak ñepp buñu défé correctif yi ñu wara def mu wor ñu corriger nañu li ñu wara corriger ñu continuer ci suñu farata dund japp na né attitude bobu mom la réew mi wara jël té mu wor né lu melni dotu fi gawa am parce que nit ñi def nañu li ñu wara def correction yi ñu wara def dot nañ ko bu ko défé ci fofu lañu la ñuy am wayna aqabtum fa aqibu bimithli ma aqabtum bi buñu la togné da ngay rek riposter lu tollok proportion togn bi mais bu ko uppé yaangi dugg ci benen situation bo xamné bi réew mi soxlew ko réew mi dal la soxla réew mi andal la soxla réew bokko la réew xarito la bo xamné bi ko tass ak mom da ngay safuwante ak mom même bu fekkone né waxon na sofane demb am nga possibilité fekk ko ci kërëm am nga possibilité fekk ko ci négam di ngeen tass ci seen espace nga layé ko biir ba mu delu ci li nga xamné mom la ñew ñepp bokk bu ko défé réew mi continuer dund ci jamm dund ci salam dund ci oustaz loy taggo machallah mangi lay ñaanal yalla di ñaanal suñu mbokk harpan ba nga xamne situation yi ñuy dund ni dinañ ko jéggi dew mi nekk ci benen situation bu gën bi ñu nekk ni inna hadha al-ilma ad-din fanzuru amman ta'khuduna dinakum machallah oustaz lan ngay teje sa ak loy taggo waaw limay teje moy wax ne al-qur'an was-sunnah masdaru kullu muslimin
li ta'aruf ahkam ad-din wa nusus al-quran sunna moy ressource bi nga xamne ku bëgg xam diina fofu nga koy jël ci ñaarel ba moy liñ doon waxtane sank té modi arida amul ben système bu taxaw ci aduna té amuko tay bo ñëwé ci réew da ngay fexé da ngay fekk mu taxawal ay institution mais institution képp kuy dox pour jalgatiko wala yakko wala mab orma ba tegna ay loi yo xamantene dina dal sa ko lé lañu dëgum tuddé attentat à la sécurité publique wala attentat à la sécurité de l'état lool moy lan moy bu fi indi lo xamantene day yak lepp luñ fi tegg xam bo tax ñu dund ci jamm lolu nga xamantene institution den ko bañ l'islam te ben nizam la bo xamantene mom tamit bugul ku dugg ci biir presse saboté ko wala nga yak ko foyé ko ci xane ko dem sa yoon lool mo tax mu tegg li xeyna rek ku ñe ci côté loi laïki ñom dañu may ku nekk nga joggé ci diina sax bu la nekk nga joggé ci dem ci té lolu crime ñom mais c'est institution den ko ar nañu aré sen institution nak non l'islam aré bopam bon liñuy ñaan rek moy ñun comme ay julit comme ay doomu julit amna ñeneen ñuy bind ci l'islam té duñu ay julit am ño xamé sax ay jurmé lañuy bindé ci l'islam amuñ ci spécialité bon nak nañu déllu ci ressources yi té yonenti waxon nako bamuy dem tractu fik ma intamasaktum bihi lan tadillu min ba'di buñ ko défé rek yenn erreur yi do ta am deuxièmement nañu jang histoire bu histoire féké maîtriser wumako ma baña dugg ci lo xamné maîtriser wumako bu féké bëgg na ci am lu lèr yalla né la fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun la nga xamul ci l'islam demal gestu jiko ci nga xamete ñoko jang ak def ci seen dundu bu ko defé nga am ay leral ma ngi leen di gëreum di leen di sante di gëreum oustaz makhtar ci vraiment ni mu traité mawdu bi ak pédagogique bi ak tamit yow mi nga xamantene yow ya diriger jotay bi vraiment ni ko encadrer be yaakar na ne nit dina ci mëna gis bopam melni xal nañ ben yoon bo xamantene vraiment masal bi bu mu déborder mu débor nañ ko canaliser ba mu yëm fu mu wara yëm deuxièmement moy dafa am yeneen farata yo xamanteni ñu ngi fi taxaw diñu xaar wallahi yo xam dafa jamp taxaw wallahi yoy ci bop defana moy suñu priorité alhamdullilah priorité bobu moy bokk na ci ar suñu rew be benn fitta bu mu fi jiddu alhamdullilah ma ngi gërëm ñepp di sante ñepp di nuyu sama mbokk wa Fimlay ak sama mbokk wa Betenti waaw ñu ngi leen nuyu Allah khayra ñom Mamou Dien ñom Mamadou Ara jërëjëf xamanteni tout di téléphone ay di ci jazakumullah khayra assalamu alaykum jërëngeñjëf jërëngeñjëf mbokk yi xam ngeen ne sen émission approche ni lay doxé toujours ñun ñoo opté pour façon bobu duñ fi wolu dul ko xamné ki yeer nañ la ci walu yépp bañu japp né bofu ñoy dëng fi sorti lu jëri nit ñi ñu soglu fé wo duñ fi wo n'importe qui vraiment lolu approche la bo xamné bi mom lañu jël ndax té ay ndongo lañu yo xamné yi dañuy nap nabi rek waye kuñ fi wo mom dañ koy ci yeer bu baax yeen ci sen bop constaté ngeen né waxtaan bi ci sen bop gatt na ndax dafa am solo ndax ci ay usul lañu doon wax manam ay ponk yo xamne yi mo ngank diina ji ci lañu doon wax te ñikoy wax maîtriser nañu liñu wax jang na ci yeen jang ngeen ci kon lima leen di ñaan rek ngeen and ak man ñu ñaanal suñu invité yi al oustad makhtar kebe aw mo dul di la ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla may la wër ak guddu fan yalla yagal la fi sa taxaway yag vraiment sa taxaway gis nañ ko te ñu koy sédalo ñep al oustad arfan lool la lay ñaanal yalla defal tawfiq defal ko sa njabot yalla yagal la fi yalla gënal yok xam xam bi taxaway bi yalla defal len ko defal ko mbolam julit ak kep ko xamne ki mi ngi taxawé lu melni li ngeen taxawé mbokk yi kon ma ngi yemal fi sama approche tay insha Allah taala kep ku mu raw talata rediffusion bi dimanche insha Allah taala entre 13h et 14h hada wa sallallahu wa sallama ala abdillahi wa rasulih sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.